Salam gars yi, j'espère que vous allez bien, moi ça va super bien. Kon gars yi comme ni ngeen ko xamee rek 7e anniversaire yu football et tout avant PES la woon aussi voilà donc 7e anniversaire voilà. Donc gars yi dañuy may mooy Beckenbauer c'est-à-dire mooy da lay may ay contrat mooy gratuit yoo xam ne dañ koy bës pour mën ko am léegi gars yi nag dama leen wan tey ni ñuy def ba gën ko gaaw yokk say chance nga am ko voilà. Déjà pour semaine bi chaque jour mooy li lay jox noonu dama leen conseillé ngeen dajale ko mais aussi voilà. ngeen dem mooy fii nga xamante ne mooy objectif gis ngeen 7e anniversaire déjà xool leen baax boo leen duggee ay kiiwu Beckenbauer kese la xool leen voilà dana nga joué voilà nga gagné benn match circuit voilà ne yaa ngi gis dugalal but ci événement dugalal match défi dugalal ligue il faut nga dugal ay but voilà boo jeexalee objectif yi ñu may la tamit c'est-à-dire ñoom dañuy fexe daal ba ñu bëri am ko donc dañuy yokk leen seen chance ngeen joué événement yi ngeen récupérer ko vite fait voilà donc gars yi bu dee seetaan ngeen ba fii voilà ma wax la ngeen like vidéo bi partager leen voilà surtout ngeen abonné voilà benn kii bu ndaw la ma ne woon naa leen ko jox voilà partager leen au maximum gars yi xam ne seen sénégalais yi ñëpp jot si quoi ñi xam ne ñooy jouer football et tout voilà ñëpp jot si